ngeen jëf mbokki internet yi maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen ñi nga xamante ni si yéenay topp suñu seen bu mag bi di Xel mu Sell TV tey nag ngeen ñëw fas yéene si ànd ak seen siste Mina bientôt xaar lañu suñu seen bu mag bi di Xel mu Sell TV dinañ andi émission yu doy waar yu garaaw yu ngeen musta xalaat yu rukurukaan yëpp maa fay dugg génnee ko société beeg sport beeg lépp daal lu ngeen mën a xalaat rek man siste Mina dinaa leen ko andil si wàllum làmb beeg artistes yeeg lépp laa leen andil du ma bàyyi dara rikku jinne yëpp naa fa dugg génnee affaire yëpp du ma bàyyi dara daal xaar leen ma si suñu seen bu mag bi lépp li nga xamante ni si woon rek nëbb woon na rek man mi siste Mina dinaa leen ko andil si seen bu mag bi di Xel mu Sell TV jotaayu làmb jeeg ambiance beeg lépp laa leen andil du ma bàyyi dara. gis ngeen de mbokk internet yi kii mooy siste Mina tey comme ni mu leen ko waxee rek xaar leen ko yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen bii di Xel mu Sell TV comme ni nga ko waxee rek moom nag polyvalent dina leen indi lépp loo leen soxla rek muy lépp loo leen xalaat rek dinaa leen ko andil fii si Xel mu Sell TV xaar leen lépp daal. muy artiste boo xam ne réeroon na ngeen laaj fan la nekk moo xam muy mbërëm làmb moo xam ne dem ngeen ba gisatoo leen ko ak mboolem koo xam ne tamit nekkoon na ci réew mi ngeen laaj fan la nekk rek siste Mina dina dugg génneel leen ko naan leen nag xaar leen ko bientôt si suñu Xel mu Sell TV.